barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen agsi na fii si dëkk bu sell bi showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara bis ni ki tey jàpp leen kenn dematul feneen di wuti leneen ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzayni lépp lu gën léppay ak si Touba Diaw Déco ma nga ca yoon wa mbokki Sénégal mbokki Touba lépp lu aju si wàllu lumière électricité meuble pour seen décoration métallique lépp lu jëm si wàllu bois inox ak Diaw Déco fii si Touba 28 jaaxle jeex na da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay mu doon totem branding habillage façade lettrage enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam ñi gën a ràññee ñi gën a bëgg lu baax dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee kon daal mbokk yi ma ne ak si ngeen fii si Touba 28 am nañu ay lumière sur toutes les formes ay nouveautés tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag ay luminaires suspendus luminaire plafonnier si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes waaye nag décoration liñ ci mën kenn mënu ko si fii si mim réew ay décoration yu méngoog jamono décoration intérieure ngeen am salle wala salon à manger ngeen am jàkka jumaa ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu bu ngeen amee barabu xasida ñëw leen Diaw Déco décoration chambre espace bu mën a doon lépp lu jëm si wàllu électricité am nañu les grandes marques du monde le grand Ingelec am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewu kaay nga découvrir sunu ay découpe laser Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg jaratul dem faneen sunu ay machine moo leen di génnal ay design yu mucc ay pour seen décoration bu mu mën a doon rampe escalier wala lépp luy travaux sunuy enseignes sont de qualité garantie pour une durée de 1 an si wàllub menuiserie jàppaleen mbokk yi bu ngeen bëggee dressing cuisine américaine comptoir ngeen bëgg ay logo yu mucc ay mën ngeen woti 76 224 44 04 wala 76 726 84 84 Diaw Déco si Touba moo leen di gunge si lépp luy seen travaux ànd ak personnel bu disponible accueillant xam wàllu wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg moom Pape Abdoulaye Diaw taalibe Serigne Fallou Cheibou mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir xalif général des Mourides yàgg fi lool te ànd ak wér leen ñaanal màggalu jàmm. ci sama njiital ma jiite délégation bi délégation bu jógee centre Gindi di ab kër ga nga xam ni ci ministère de la femme la bokk waaye di saytu bépp xale ba nga xam dafa am jafe-jafe nekk ci mbedd mi nga xam ni seen liggéey mooy fab xale yooyu moo xam ñu dawee seen kër moo xam fu ñu mënti newee waaye nekk ci mbedd mi ak loraange di leen rëbb ñu fab leen dalal leen foofu saytu leen ba delloo leen seen waajur yàlla defit ci liggéey boobu ñuy liggéey xew-xew bu am di ci dëkk bi ci wàllu diine ñu yebal fa ay ndaw comme xew-xewu diine yi day bëri ay nit day bëri ay xale yu ciy faral di réer bon ndaw yooyu di ñëw ci màggal gi di saytu xale yooyu di leen dalal di fexe ba xam seeni waajur fan lañu nekk ñu dellowaat leen seeni waajur liggéey boobu nag lu toll ci ñaar fukki at a ngi nii ñu di ko ànd ci màggal gi di ko def fii ci buntu kër Sëñ Fallou tuddee ko mbaaru Sëñ Fallou yàlla nag ci mbaaxam dogal ministère boobu nga xam ne moo ëmb liggéey boobu yàlla jiital ci doomi njaareem di soxna Fadiane muy taalibe am yéena lool ci liggéey sëriñ bi yàlla dogal ci mbaaxam mu tànn ma man mi teg ma ci kanamu kër googu ñun nag ñu amoon yéene ni daan nañ taxaw ci liggéey bi waaye ren nag comme yàlla dogal na doomi njaareem ñooy ay taalibe ba ñu ñëw fësalaat am beneen taxawaat gën a yees ci liggéey bi ndax ñun kat yàlla dogal na fépp fu ñu nekk rek dañuy jàpp ne toolu sëriñ bi la bon nag sëriñ bi su amee bisam bii ba ñu toll fii dafay jaadu ñu ñëw bon gën a féddaliwaat sunu laxasaay bon nag tànk yi sëriñ bi tànk yooyu képp la ñu ànd ak délégation bi soxna yi ngay gis ak ñii ñëpp ci kër ga dañuy liggéeyee nekk ci wàllu xale yi di leen saytu ba ñu bañ a loru loolu it ñu ànd ci ak kuréel gu ñuy wax CDPE nga xam ne moo ŋànk képp service état bi nga xam ne da ngay liggéey ci wàllu xale mel ni waa AEMO ak ñu mel noonu ak waa Croix-Rouge ñun ñëpp ñooy boole suñuy doole ŋànk liggéey boobu def ko suñu barkeelu ci liggéey bi bon nag sëriñ bi loolu rek moo nekkoon tànk yi ñëw di siyaare si di andi suñu addiya tamit di la xamal daal ni ñun daal ñi ngi nii nekk fas yéene nekk ay taalibe rek ba ilaa abadan nekk ci liggéeyu sëriñ bi ni nga ko waxee sànq rek ndax loolu rek mooy li am solo ndax mbubb yeeg grade yeeg ndomba tànk yëpp amul njëriñ bis dana ñëw ñu summi ko bon nag taalibe gi ñu nekk te fas yéene koo nekk mooy li ñuy jëriñ fii jëriñ ñu fañ jëm bon nag di sàkku rek nga dolli ñoo ñaanal yàlla gën ñoo dëgëral ba li ñuy am yéene liggéeyal sëriñ bi ñu am ci ndam lu kawe suñ jot te yàgg koo def kilifa yi nga xam ne it ñooñu ko dénk ñaanal leen yàlla gën leen a dëgëral yàlla def jàmm ci réew mi def nawet bu barkeel
ci barkit Cheikhul Khadim. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. képp ku ci am centre Gindi pour dimbale xale yi nga xam ne dañoo réer seeni waajur dafa am numéro vert ba nga xam ni 116 la. képp ku ci am xale bu réer wala jigéen bu nekk ci jafe-jafe soo wootee tàppe 116 dina am ku la wuyu guddi ak bëccëg suba ak ngoon juróom-ñaari fan ci kaw juróom-ñaari fan. su ko defee danañ la wax suñuy ndaw fan la ñu nekk ñu mën a jël kooku toppatoo ko ba delloo ko ci ay loxo way juram. yàlla dogal na it am nañ yéene incha allah alxames bi di ñëw le 31 dañuy tàbbal suñuy équipe fii ñu tàmbali seen liggéey ba màggal gi jàll ba am ñeenti fan ba nga xam ni bépp xale bu tàbb suñuy loxo ak ñi ñu àndal liggéey bi danañ fexe ba delluwaat seeni loxo way jur ba loolu yépp yemb ñu doog a jëlaat suñu bagage delluwaat Ndakaaru. daaw li ñu faroon ëpp na junniy xale ak yu teg waaw yooyu fexewaat nañ ba bi màggal gi jàllee li ci desoon ci ay xale ginnaaw ñetti fan fexe nañ tamit ba delluwaat leen ci seeni loxoy way jur waaw jërëjëf ok ñaanal itam nangu ko te yéene yéen ci am itam yàlla mottali ko ba lépp àgg parce que suñu Tuubaa comme par exemple gendarmerie bu ñëwee ba rond-point héliport rek en général foofu nañuy yem dox police bu jël rond-point bi jël garage bu bees bi ñëw Touba boo demee ba Ndindi rond-point daara bi tamit dañ koy bàyyi police ak ñu jëm ci corniche bi waaye tamit mën nañu yenn saa su police soxlaa ñu combiner waaye bu dee président bi nag mooy ñëw président de la république wala yooyu boobaa ñun dañ ciy ànd directement ñëw ba ci biir kii bi ba mu def visite ba pare ñu doog a mën a génn waaye comme police dafa yor secteur ñun tamit ñu yor suñu secteur. bu màggal amul ni ngeen baaxoo. voilà xam nga bu màggal amul dañ koy baaxoo di def ba tey sax dañuy defaat comme opération combinée yi ñuy waajal màggal bi. defoon nañu benn le 17 passé léegi dañuy defaraat yi yeneen ñaar balaa màggal gi jot waaw loolu tamit ñu woon nan la ko yeggale tamit. waaw ñun ak police ñoo ko yor man ak commissaire Sène ñoo ko doon coordonné voilà te pare woon nañu bu njëkk bi léegi des na ñaar ñi nag dinañ ko def balaa màggal léegi nag colonel bi dafa ñëwaatoon tamit pour wane ni général bi dina fi ñëw ndax alxamis 31 wala weer kii boobu pour ñëw aussi moom tamit nemmeeku si liggéey bi nga xam ne ñun jot nañ ko fee def bu amee lu ñu ci yokk moom mu wax ñu yokk ko comme ni ñu koy defee at mu jot rek voilà loolu laa amoon rek kàddu yu gàtt yi ma ci doon wax di jégalu nag bu baax a baax di ziar voilà. ci liggéey bi ci biir dëkk bi suñu xel dal na ci bu baax a baax ndax naka jekk mi ngi baax di rafet waaye ni ngeen ko yokkaate moom gën naa dalaat suñu xel bu baax rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a seq liggéey bi tàmbalee ko ci général Moussa Fall mu ci taxawaay bu rafet ndax seere nga ne lépp loo ko ci wax rek mu def ko nim la ko bëggee yow itam ñu lay seeral sa cantu bopp ndax taxawaay bi ñu ci taxaw di ci waree sa yéene joxoot joo xam ne sa digg ak Sëriñ Tuubaa taalibe gi moo ko andi ba ci moom mii di wax di itam ñu lay seeral taxawaay moom it ginnaaw métier mi taalibe gi feeñ na ci ak njëriñ ñëpp ñu ngi ko ci xel kon ñu ngi leen di ñaaral ci barke Sëriñ Tuubaa ñu dugg ci ak jàmm te génn ci te suñ borom def ci ndimbal ak tawféex ba li ngeen ci bëgg lépp ngeen amee ko nu kaw seen jot asalaamaaleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما bokk jullit yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar di balu àq ñëpp te di leen ko baal di ñaan ci borom bi am jàmm ak salaam yàlla ñu ko yàlla defal mu mel ni nag sëñ Bass Abdou Khadir Mbacke Cheikh Naama Aydara xalif général des Khadr comme nu mu ko baaxoo di defee at mu jot
di ñëw ci bis bi bu dëgmalee Cheikh na Cheikh Naama moomu moo fas yéene yëkkati ay kaddu jëmee ko ci yow sëñ Bass Abdul Xaadir. Cheikh na Cheikh Naama nee na ginnaaw bi mu santee yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi ñëw fii tey Touba di seet si xalif général des Mourides di sunu waajur dem nañu ci moom léegi lañu jóge ci moom pour ndokkeel ko ci màggal gi waaye nag kenn du dugg Touba ba génn te jaaroo ci Cheikh Bass Abdul Xaadir Mbàkke nee na ndax tey ku nekk xam na ni sas bi ko Cheikh Muntaqa al Xalif sas ku ne xam na ni sas bu rëy rëy muy confiance bu doy waar waaye tam ñi ko giitu woon tam sasoon ko loolu kon daal loolu lu rëy la ñu ngi ñaan Cheikh Bass Abdul Xaadir yan boobule yàlla na ko yàlla oyofal ci yow yàlla na la yàlla jàppale yàlla na yàlla jàppale tariqa murid yépp jàppale Touba Medinatu Touba di bërëb bu sell bile di liggéeyu Cheikh al Xadim bi nga xam ni sumbal na ko Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam di doxaat nag kóllëre bi nga xam ni moo nekkoon diggante Cheikh na Cheikh Saad bu ak sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul muy lu doy waar bi ko tubaab yi yóbboo ñépp ni sànku na ba ñu dem Ndar Cheikh na Cheikh Saad bu ni sànkuwul de dem na de waaye bu dellu see jant lay doon seen biir mu ni wàllu yu bu ne day topp benn yonent day am baatinu benn yonent te am na yonent yi nga xam ni sonal nanu leen toroxal nanu leen te terewul la yàlla bind ca ñoom namm ko ca ñoom yàlla dogal na lool waaye kóllëre boobu yamul seen diggante ñoom ñaar de mu nekk tam diggante maamam Cheikh Taalib Buya ak Cheikh Mouhamad Fadel Mbàkke mu nekkaat loolu ci diggante waajuram Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ak Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke rahmatullahi alayhi waaye nag mu nekkaat ba tey diggante moom Cheikh Bass Abdul Xaadir bi waajuram Cheikh Abdoul Xaadir Mbàkke ak Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aydara ba ci Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aydara digganteem ak Cheikh Saalih Mbàkke umpul kenn ci réew mi kon daal tey jii moom dafa war a ñëw fii ndokkeel leen ñaanal leen ziyaar leen wan leen ni kóllëre googu amoon démb tey jii li ko gën a beesal nee na nag ginnaaw loolu daf leen di wax ni toujours kër sunu maam Cheikh Ahmad Bamba ak kër Cheikh na Cheikh Saad bu loolu daal ku xam di nga xam ne boole naan la wala boole tuur kon Cheikh Bass Abdul Xaadir Cheikh na Cheikh Naama nee na mi ngi ñëw di la ndokkeel xam nañu yow amuloo jot ñi bëgg a ziyaare bari nañu foofu la ñuy yemandee kàddu gi di jéggalu ci li nga xamante ni gën na ko guddal kàddu gi ba mu war a wax li mu war a wax lépp waaye daal temps bi moo ko laaj ñu baree ngi nekk ci biti di ko xaar waaye nag gis na sunu waajur gis na ko moom ak moo ngeeg Cheikh Baara Laat te ci Cheikh Muntaqa moo ko booleeg Cheikh Baara Laat mi nee na kon foofu la ñuy yemale kàddu gi sëñ Bass Cheikh na Cheikh Naama ne mi ngi lay ñaanal gudd fan wér gi yaram yàlla na la ko sunu borom defal nee na daal liggéey bii nga yor yàlla na ko sunu borom oyofal ci yow te nag wax dëgg yàlla liggéey bi yóbbu nga ko fu sore sori macha allah nit dinañ la dénk dara xëy nangu loolu sa loxo waaye yow bi nu la dénkee loolu ba tey yow daal li olof naan mu jëwoo poussé bi mu réer ku ñëw rek feddali na loolu
ni yow la parce que bu nekkuloon yow duñu ni yow la. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bismillahi rahmaani rahim. sëriñ bi dafa wax ma ubbil ko nga xam naa xëy na li may xam ci yow moo tax sëriñ bi mi ngi lay nuyu mi ngi lay siyaar mi ngi lay sant itam yow ak délégation bu rëy bii nga àndal te saa boo jógee jëm si fii jiital leen doo bàyyi kenn li nga wax sëriñ bi ak li nga ko wax moom mi wax ji jenn la xam la rek ni tarixa xaadiriya ak muridiya musuñoo umpante ci dara ndax sëriñ bi wax na la ko léegi nee na maam yépp ci xaadir lañ jaar kon sa tànk fii kenn du ne lu tax te bu du woon dara sax du tarixa yi du sa wajur wa Abdou Aziz sëñ Abdou Aziz ay dara li mu seqoon ak sëriñ Saaliwu ak Touba yépp bu du woon loolu lépp yow sa jikko bopp mën naa tax boo teewee fii mu remplacer yooyu yépp te sallallahu alayhi wa sallam mii seen maam ku tedd la waaye taggam bi gën a siiw jikko la muy wa innaka la ala xuluqin azim du ci tëggee su ko ci julli mën a woor alxuraan déedéet jikko ci la ko yàlla suñu borom tagg jikko jooju nag am na lu la ci yàlla jox nga jëlee ko ci moom te du ko dox ndax nit ku ci ni ma ko mën a waxee Sëriñ Bass nit ku larsa ngi nii nit ku baax a ngi nii nit ku bëgg yoon waa ngi nii nit ku bëgg Sëñ Tuubaa ngi nii itam te itam moom sama lépp xam na ma xam na ne lii may wax nii bu ko jëfutoon mënu ko am ndax junniy nit toog nañ fi waxaluma leen ko ndax gisuma ñu jëf ko te wama sayidna illa bi alimna kàddu yi rek sëriñ bi yow itam wax dëgg yàlla wax na dañ koy wax foo nekkul lii ñu la dénk li ci sëñ Cheikh Naama wax léegi moom mi toog ci bitti xam ko kon yaakaar naa ne ñi nekk ci biir itam fekke nañ ko ñoom ñi ko fekkee moom mi ko dégg xam ko kon ñi ko fekke xaw ma nu ñu def lii la sëriñ bi dénk ku ko yaatal nga te xajal ci ñëpp amoo jot ci sa bopp ngir ndénkaanu sëriñ bi li war a yegg ci sëriñ bi loo xam ne bu yeggee sëriñ bi ñàkk jot nga téye ko saytul ko ba loolu du yegg sëriñ bi yooyu yëpp xamees na ko lu waay mën a wax itam lii nuy wax xam na ko da ko waxut loolu nag na nga xam ne ñëpp a ko yëg gannaaw ña toog ca seeni kër ñoo ko yëg ba toog di ko wax asti ñii nga xam ne ñoom nga koy defal yaatal gi nga ko yaatal xajal gi nga ci xajal ñëpp ndimbal yi nga ciy def boole gi nga ci boole ñëpp lu baax li nga ci dox di ko jëf di ko wax te jubloo ci dara lu yoonu murid wii lu ko jëme kanam loolu na nga xam ne ñëpp a ko yëg te ñu ngi la ci sant itam di la ñaanal réussite boobu mu gën a yàgg waaye Cheikh Naama mii daal sëriñ bi nga jàppal ñu ko bu baax ndaxte nit la koo xam ne vraiment dafa dëggu man dëggu li ëpp ci samay nit dëggu moo ma booleeg ñoom te moom mi mooy la nga xam ne moom booleeg ñoom ñii mu àndal itam nga xam ne bu jógee ñu jóg nga ñaanal leen ci barkeb bis bii ci barkeb weer wii ak barkeb seen maamam ñoom ñii mu àndal muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal leen ay xewal yoo xam ne bu jógatee lu mu fi bëgg ñoom ñu mënal ko moom mi itam yàlla may ko wér li ci des nag kàddu yooyu rek laa waxoon ni ma barkeeloo ko ci li ci des nag sëriñ bi dana ko yàggaleel bopp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu bu baax Sërif Cheikh Niama Aydara di xalifa Sëriñ Abdou Aziz Aydara nga xam ne ñëpp xam nañ ko waaye di setu Cheikh Saadou Abi di setu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy delloo am nuyoo bu baax ne ko alxuraan santaane wa isa xuyyitum bi taxiyatin fa xayu bi ahsani minha aw rudduha kon bu fekkoonte ne am nañ lu gën a rafet loolu yi ñu ngi la koy nuyu di la siyaare bu baax di la ndokkeel ci bis bii nga xam ne ñoo ko bokk
ndax Sëriñ Tuubaa léppam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mahat mahabbati al muxtaar sayidina xubbil maxaaniya wal ahliina wal walada dami wa ahli wa awlaadi al fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada xaddi wiqaayatun li rijlil mustafa an shawkatin wa xayatin wa aqraba kon loolu fëlëg bëgg mën a yam koo xam ne sa lépp dara génn ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon fu ñu gisee ku bokk ci moom rek war nañ koo fonk ndax Sëriñ Tuubaa ku fonkoon dara ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay mbindam mimma manallahu alayna xubballahi wa xubba rasulihi wa xubbal bayaadin loolu itam tàbbi ngeen ci biir kon ñu ngi lay nuyu bu baax di la sant di bég bu baax ci nii nga ko defe woon daaw defaat ko ren mooy ñëw màggal si ba noppi dellu màggal si waat loolu ak fonkeel mënu ko weesu kon ñu ngi lay sant di la gërëm di feddali kóllëre gi di ñaan ñu yàgg koo ànd te li suñ borom daale ci istajibu lillahi wala rasul isa daakum laa yuhyikum suñ borom defaleen ko suñ Cheikh yow tam ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ci sa yitte ak sa taxawaay ndax yàlla def na Cheikh Sidou Mokhtar mooy yëkkatoon liggéey bi teg ko ci sa loxo nga doxal ko doxalin bu rafet bay jël sa alali bopp sax di ci def sa wax di ci def sa lépp ba làq ci ngërëmam te loolu xam na am na mën naa ci seere ginnaaw bi itam ak Cheikh Mouhamadou Mountakha kere ba mu koy teg ci loxo ñoo maa ko fekke mooy di yëkkatiwaat lépp teg ko ci loxo nga koy doxalee na nga ko daa soppiwu ci dara wala da nga ko yokk ba mooy itam nga làq ci ngërëm mu seereel ma ca bis boobu keroog ne ma moo ne ba muy gone gu tuuti rek la ko yàlla xëy ci mu ñëw fasante man kóllëre kon loolu lépp sama digg yow door a ñëw kon ñu ngi dee sant bu baax di la gërëm di rafetluwaat tam tànk yu rafet yi nga xam ne yaa ngi koy dox ci diggante yoonu murit ak këri diine yëpp di la ci gën a soññ bu baax ndax loolu ñun ñëpp nga koy defal ndax bu ko sëñ bi mënoon moo koy defal boppam man mi itam moo ko mënoon maa koy defal sama bopp waaye comme yaa ngi ci wutu rek tey rafetal lépp te ñoom ñu ngi koy seqal ñëpp di ko rafetlu kon loolu yàlla na yàgg. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. boobu ba tey li ma fi ñëw bariwut sama tànk yi ñaar rek moo ko sabab bi ci jiitu mooy soxna Walimati mi ma àndal ànd ñu ndax ministre la ànd ñu ndax day membre du gouvernement la déedéet ndax boobu ba tey ay ministre ñu ngi fi baagante te gisoo ma waaye dañoo ànd ndax dafay sama xarit ñëwoon nañ sa kër ñu bokk benn barab mu njànge loolu lëkkale ñu seqoon kóllëre boobu duggagut ci gouvernement bi kon li ñu boole du loolu beneen ba ca topp muy lii mu doon tey sëñ Tuubaa da ci am cër ndax maamam da liggéeyal sëñ bi nekk njaareem bi mu génn àdduna sëñ Tuubaa joxe mbubb ne nañ ko boole ak moom ne ko nag dana ko topp ba ci ay sëtam loolu mooy toogaayam bii te ba mu fi njëkk ñëw di nuyu sëñ Muntaxa boobu doonagul dara ci lii mu nekk nii ñu teg ci fukki weer yàlla def ko kon sëñ Tuubaa am na ci beneen cër dinaa ko jox mu waxal boppam beneen tànk bi nag moo di damay ñëw ngir di la sant si cant goo xam ne dama ko def ci turu comité d'organisation bi cant goo xam ne dama ko def ci turu mboolem yoonu murit ndax sañ naa ko ndax jege duma sëñ bi te ab taalibe laa te bari na lu ma xam ki sa doxalin ak ki sa diggante ak yoon wi kon lu mel ni bu amee léeg-léeg day am jataay yoo xam ne seere da caa munta ñàkk ndax sëñ bi dara teg fii mun a teg nga jël mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gi di sa doomi bopp yi di sa jarbaati bopp yi dugal leen ci comité bi jël mboolem mbokk sëriñ Tuubaa yi kenn desut genn kër desut dugal leen ci comité bi jël mboolem seex si dugal leen ci comité bi jël mboolem taalibe bi dugal leen ci comité bi kon yoonu murid bépp ñoo ne ci comité d'organisation bi loolu doyut ña nga tànnoo leen ndax da nga leen tànn rek noonu da nga leen tànn ndax la nga leen liggéeyloo dañ ko mën bi ñuy ñëw ci wàllu organisation màggal gi li fi nekkoon bari wutoon
te fi mu doon lépp a ngi fi képp kuy organiser ci diine ci Touba ngay roy organiser ay colloque organiser ay conférence génne màggal gi bitim réew ambassadeur donc bu ñu mosaan ñëw fi dañuy toog ba waxtaan wi jeex ñu dem te duñu xam li ñu wax lu mu doon loolu lépp nga jële ko fi kumpa diggante yoonu murit ak ñu bari ci réew mi dañ ubbi màggal sëñ Cheikh Matlay moom wax ci boppam at ma nga demee Fuuta ni ma ren jëlee li ma nuyu jóge Fuuta màggal si kenn xamu nu mu toll loolu lépp seenum liggéey la kon nag loolu dafay mat di fàttali ndax nit ñi dañoo gaaw a fàtte kon fa nga fekkoon màggal gi ak fa nga ko yóbbu dafa soree loolu nag baaxuk sëñ bi la ak kattanuk sëñ bi ndax sëñ bu la liggéeyloo moo lay téeñ yanu coono ba bàyyee la sag bi waaye ci kaw nag nga nangoo dox ànd ak pas-pas te sellal te loolu mi ngi ci yow kon ñu ngi lay sant di la gërëm lii mënuñ ko dem ñàkk wax Sénégal gépp dégg ko xam ne doxin wi rafet na say kilifa bëgg nañ ci yow ki sëñ Muntaxa laa jóge nii ki sëñ Siid laa jëm kon li ñuy wax lu ñu leer nañ ñi la kon ñu ngi lay sant di la gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatu jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ bi Mbàkke foog naa ne sëñ Abdou li mu wax duma ci teg lu bëri maa ngi ànd ak délégation bi jóge ministère économie xam naa ne waa ministère bi yëpp bëggoon nañ ñëw wante dañ ko def groupe bu yem rek man nag ni ko sëñ bi waxee sama maam ñëpp ñu suul fii ci armeel yi Touba yàgg nañ fi di fi yëngatu ci jigéen ñi temps yooyu ñi ngi nekk Nations Unies def liggéey bu mucc ayib tey suñuy tànk dañuy indi ay tànku féddali indi fi tamit suñu àddiya te dolli di sàkku ñaan yenn biñ ñu jox mu oyof li ñu yéenee ci Touba yàlla def ko donc man samay wax du gudd salaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi delloo nuyoo bu baax soxna Walimata Sarr di ministère économie ak mboolem délégation bi nga àndal bépp di teg nuyoo bi nag ci loxol Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne mooy sa buntu ci yoon wi di sa buntu ci suñ digg ak yow kon ñu ngi lay nuyu bu baax yaa ngi ñi nga àndal ñëpp di rafetlu tànk yi ak jéego yi ndax yàlla def na sa digg ak moom mi di sëriñ Cheikh Abdou xam naa ko bu baax ndax jëkkul ci liggéey bii loolu boolewu leen ndax ànd ngeen ko jëkk te booba nekk gu ministre kon nag bu yàlla defee mu dem ba loolu agsi mu indiwaat la fi indi la ci Cheikh Mouhamadou Mountakha indi la ci man mii war la yóbbu ci kër Sëriñ Sidi loolu kon mooy ubbil na la fépp kon nag ñi ngi bëgg bu baax a baax di la xamal ne wala fii dañuy wax ne aw askan boo ci jàppee kenn wala nga teral ci kenn di jàpp nga ñëpp rawatina nag moom mii sama digg moom ndax mëtuma ci moom seere mooy mëtu ci man seere xam naa lii mu wax sax da ko wax ndax xam naa xolam mooy sot léeg-léeg dama ko faral di wax moom Cheikh Abdou te ñu bari xam nañ ko ci moom bu déggee ay wax rek buy réagir du ko tey te xëy na bu doon moom du diis ci moom waaye loolu nag moom leneen la loo xam ne sama digg moom dafa yàgg na loolu suñu son bi si mi xam na ci dara jiitu na liggéey bi lu yàgg sama digg moom jiitu na ko booba lii may taxaw ci liggéey bi amagut barki dem rek laa koy fàttali xaw ma ñu ma toggaloon sa ëpp ñetti fan may fàttali guddi gi fi suñu saaliw di bàyyi ko keroog guddi googa maa ngi moom jokkoon nañu téléphone lu yàgg fàttewuma kàddu ya ma waxoon ndax bañ demee ba yëg ne sëriñ bi làqu na mu diis la ba daanaka mënatuma tey sama bopp ndax jaaxale ak tiit waaye moom mi moo delloo si keroog dama yow kat sëñ bi fi nga toll ci yoon wi lu mu diis rek dangaa war a ànd ak sago ndax dangaa war a suy eerol ci yoon wi loolu fàttewuma ko loolu ci guddi gi la boo dencaguñ sëriñ bi sax kon loolu yàgg la kon ñu ngi koy santaat bu baax comme lim seere ci man rek lu ko ëpp laa war a seere ci moom ndax liggéey bi yàlla def na ba mu duggee sama loxo ba nëgg ni mosuma ci def lu ko ëmp mooy mosu ci def lu mu ëmp fu ma ci masa tool it ànd na ci ak man ci xolam ak ci yéenam ak xalaatam positifam ak dogam ci yu bëree bëri
ba biig rek maa ngi fàttaliku ko am na menn bokk moo doon wax ba di la tudd ci 2012 ci waxtaan yi ñu doon organisé ci li indi màggal Tuubaa tey nekk feet ak jéego yooyu ñu ci doxaat ginnaaw bi diggante 2011 ak 12 biir laa ci waxtaan ak nit boo guddi na sax une heure ci guddi jot na kon loolu lépp ay taxawaay la yoo xam ne li ci am solo la ki ñu koy seeral mooy borom liggéey bi ndax suñ borom dafa bañ gistal bañ naw jëf bañ agré-it ndax damay wax ne kerow ba daayira Hizbut Tarqiyyah defee seen siyaare ba noppi ba mu ànd ak sëriñ bi ci biir oto bi ñu yéem taxawaay bi liggéey bi ma ne ko man de yéem ma aato yéem ma yuusu Sëriñ Tuubaa laa yéem ndax xam naa ne liggéey bii di tax mu agsi fii bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa kon nag ñun ñëpp muy ñoom du ñun ñii ku ci ne luñ lay nawee wala luñ lay tagge wala lu baax lu ñuy wax ci yow Sëriñ Tuubaa rek la bu ci Sëriñ Tuubaa ji génnee dara dootu ci des kon nag li am solo rek mooy liggéey bi moom ki ñu koy seeral rek moo ci am solo mooy Sëriñ Tuubaa. Sëñ Moussa Nawel jàmbaar la ci yoon wi maa ngi fàttaliku bi Cheikh Sidi Moussa di door a làqu moom waxtaanu ma defoon bu am fii ci salle bi la sax ci kanamu sëriñ bi doon ci leeral li mu fi liggéey ca guddi gi mu wàllum boppam téléphone doomam jox ma ko mu ne ma waxtaan wi de rafetlu naa ko lool lenn rek laa ci gis mooy bilan bi nga doon def mel na koy leer jëru ko ndax yow waroo rendre compte nit ñi ki xam nga ko war rendre compte mu ne ko waaw mu ne Sëñ Tuubaa mi la fi teg ak Sëñ Muntaxaa mi nga dénk mi la dénk liggéey bi amul kenn koo war rendre compte daan na ma tey jataay bii nga toogee lu ne da nga ko déggee daan na ma sama ji Sëñ Musaa Basiru ba mu fi nekkee la genn wàllu la mu daa déggoo ko ne ma sa baay ba Sëñ Basiru itam ba mu fa nekkee genn wàll lu mu daa déggoo ko kon loo dégg rek xam ne da nga déggul ko kon loolu rek mooy boo xoolee foofu rek xam ne loolu amul solo kon li am solo mooy di seere Sëriñ Tuubaa te man yàlla defal na ma tawfeex sax li ci bari dañu ma koy nettali ndax defuma ko sama programme duma ko diglu bëgguma ko xam te jéemuma koo xam it li am solo rek mooy nekk ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi te wàññiwuma dara it gestuwuma xooluma bëgguma diglu bëgguma xam li ci des nag moom histoire mooy atte te suñ borom dana ñuy ñaan rek ci barke Sëriñ Tuubaa mu nangu ñu jëf ji mu yàgg te day jeeg taw feex gërëmam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ba ànd ak moom dem na soxna Baali fa la añee waaye man mun ma sama cofeel nag ci Cheikh Madul Bachir moom dafa rëy ci moom mu ñëw siyaare si sàkku ñaan nga ñaanal ko nag ndax dañ ko tudde Baye Niass waaye liggéey bi ñuy liggéeyal Baye Niass mu toll ci lu mat 40 milliards ak lu nangam lu topp dañ ko jox liggéey bi daanaka fi mu ne mbaar ma fa la ñuy gàmmoo lépp def na ko waaye muy sàkku ñaan nag nga ñaanal ko ba liggéey boobu yàlla sama borom defal ko ci ndam ci barkeb Serigne Touba digganteem ak maam Khalifa Niass ak maam Abdoulaye Niass ak Baye di la seeral ne Ablaye mii wala réema xaritama soppee ma doomu ndeyam la seq nañu liggéey yu bari waaye wóoloonte nañu mënu woon boo yegsee ba ci sëriñ bi na nga ko seereel loolu jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke dégg na lool walaay moom du wax ma léegi nag ma wax sama diggante ak moom dëgg la moom yàlla moo nu boole suy dem umra ñuy ànd dañuy jaar Dubaay première classe la may jëlal sopp ma lool bëgg ma lool liggéey bii ñu ko jox daf maa woo ni ma kaay toog sama wet jàppale ma fi mu ne bu jógee nii mu nga jëm sama kër di sama njaboot lépp lu xew ci sama njaboot moom moo koy toppatoo te man Mbàkke yow rek la am moo tax nag ma bëggoon lii ma bëggoon wallaay yàgg naa ko wax ma bëggoon lii Mbàkke mu ëpp juróomi at wallaay
wallaay xarit sama wala réew barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen agsi na fii si dëkk bu sell bi showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara bis ni ki tey jàpp leen kenn dematul feneen di wuti leneen ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzayni lépp lu gën léppay ak si Touba Diaw Déco ma nga ca yoon wa mbokki Sénégal mbokki Touba lépp lu aju si wàllu lumière électricité meuble pour seen décoration métallique lépp lu jëm si wàllu bois inox ak Diaw Déco fii si Touba 28 jaaxle jeex na da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay mu doon totem branding habillage façade lettrage enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam ñi gën a ràññee ñi gën a bëgg lu baax dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee kon daal mbokk yi ma ne agsi ngeen fii si Touba 28 am nañu ay lumière sur toutes les formes ay nouveautés tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag ay luminaire suspendu luminaire plafonnier si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes waaye nag décoration liñ ci mën kenn mënu ko si fii si mim réew ay décoration yu méngoog jamono décoration intérieure ngeen am salle wala salon à manger ngeen am jàkka jumaa ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu bu ngeen amee barabu xasida ñëw leen Diaw Déco décoration chambre espace bu mën a doon lépp lu jëm si wàllu électricité am nañu les grandes marques du monde le grand Ingelec am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewu kaay nga découvrir sunu ay découpe laser Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg jaratul dem faneen sunu ay machine moo leen génnal ay design yu mucc ayib pour seen décoration bu mu mën a doon rampe escalier wala lépp luy travaux sunuy enseignes sont de qualité garantie pour une durée de 1 an si wàllub menuiserie jàppaleen mbokk yi bu ngeen bëggee dressing cuisine américaine comptoir ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib mën ngeen woti 76 224 44 04 wala 76 726 84 84 Diaw Déco si Touba moo leen gunge ci lépp luy seen travaux ànd ak personnel bu disponible accueillant xam wàllu wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg moom Pape Abdoulaye Diaw taalibe Serigne Fallou Cheibou mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir xalif général des Mourides yàgg fi lool te ànd ak wér leen ñaanal màggalu jàmm